zikar waa ji ne ko saxaaba bi ne ko bu dee loolu la ñun am nañ pexe boo ne moo gën a rafet mu ne ko fii kekk la te asamaan si dafa xiin te bu tawee mun na gàllankoor suñu fas yi bu ñu dawee ñu daal di bu boobaa suñ kattan day wàññeeku nañ dem installé ci beñ bale buñ fa taxawee bu tawee dina gën a dëgëral suñuy fas loolu la Baay di wax ne fii xuzaatil nujuumu rimaali moom la Baay di wax taxaw bi nga xam ne moom la jullit ñi taxaw ci beñ bi ñu ngi bëri am nañ ay mbubu koŋ jullit ñi amuñ lu dul ñaari fas amuñ sax daal la ñuy sor waxuma laa leneen booba nag la yàlla yonent bi muy yàlla di yónnee yonent yi ay soldaar moom la Baay di wax ne wa atathul amlaaku jibrilu fihim qaala hayzuhum lil qitaali moom la alquran di wax ne wa iz gadawta min tuqawwil mu'minina maqaa'ida lil qitaali wallahu samii'un aliim إذ الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين kon ñi ñëpp ñëw nañ ngir dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril ñëw na ànd ak 300 malaaka faqdumu lil qitaali songal tiim xéeféer fekk mu daanu dee ba wow moo tax ñu xam ne ñeneen ñi leen doon dimbale ñoo xam ne duñ ay nit rek moo tax Baay ne qaala hayzuhum faqdumu lil qitaali moo tax yàlla ne ci alquran alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum moo tax Baay ne wa kafaahu fegal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nasrul ilaahi ndimbal ak boromam laa ko digoon ndimbal loolu yegsi na waaye yàlla dafa wàccee malaaka yi rek ngir dalal xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xamoon nañ ne moom mooy gañe xeex bi ndax bi nga xamee ne xeex bu ay bëtam fattoo dootul xam fu mu jëm loolu yëpp mooy ne wa kafaahu nasrul ilaahi gannaaw li yëpp jullit ñi jàpp si xéeféer yi juróom-ñaar fukk daal di leen rey loolu la Baay di wax qatla riyaali keroog xéeféer yi fekk ñoom juróom-ñaar fukk dañ leen rey seen deret yi Baay mu ngi koy méngaleeg rigol boo xam ne mu ngi yor ndox bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ jar-jar yi yeew leen si gannaaw néegam ñuy bind bu métti maanaam ñuy onk yu métti yonent bi daal di jóg yee leen ni saxaaba yi ne leen takk gi ngeen takk jar-jar yi dafa métti sama baay Abbas mu ngi bind bu métti bi mu xëyee nag moo dajale saxaaba yi ne leen maada tafaluna fi haulayi lan ngeen xam ci gaa yi Abubakar ne ko ñii kat suñuy mbokk lañ suñuy doomu mbokk lañ suñuy doomu nijaay suñuy doomu mag suñuy doomu rakk suñ leen reyee rey nañ suñuy mbokk suñ leen bàyyi nañ suñuy mbokk Seydina Omar moom ne haulaay ruusul munafiqin ñii ñooy bopp fondement naafiq yi suñ leen reyee mooy ne naafiq jeex na ci kaw suuf suñ leen bàyyee nag mooy ne ba bés penc naafiq yi dañuy continuer rek loolu la Seydina Omar tontu woon yonent di laaj na ñaari saxaabaam yi ku nekk joxe xalaatam mu daal di dellu ci néegam gars yi daal di okkante ne yonent bi ñaari saxaaba yi ku nekk wax na mu daal di dem nag dugg ci néegam ba mu ñëwee Ababacar kii Omar def ne ko samay mbokk yi jox ma rey leen ñoom ñëpp ci taxawaay mbokk